dañoo bind ci constitution bi président mënatul am lu ëpp ñaari mandat yu teglantoo ba mu joxe misaal ne man bu si yàlla àndee 2019 lay pare alors benn ñaareel bi maa ngi doon xool sànq benn journal gouvernemental bu Seydou Gueye doon wax ne président Macky Sall mais pare na ci affaire yi donc du lu bees mais lii bees mooy ci diggante bi président Macky Sall xëy na dafa am tiitange ci nekkinu réew mi xëy na moom ak ñi ñu àndal gis nañ ne Sénégal commencé na am ay pétrole ay gaz ak ñoom seen et que xaalis bu bëri dina fi tuuru et que xëy na ñoom bëgg nañ fekkee loolu bëgg nañ xëy na wéyal seen pàccoo ak seen noos ci loolu. waaye itam scandale yi bëri na ñu ngi wax scandale Mansour Faye Suez ñu ngi wax scandale Aliou Sall pétrole ak ñoom seen te loolu yëpp nag bëgg na soit moom mu ñëwaat wala mu am koo xam ne. yaa ngi tudd Mansour Faye am na solo Ndiogou parce que dañuy tudd Macky Sall tudd Aliou Sall waaye Mansour Faye moom nga xam ni goro la ci Macky Sall Suez mi nga xam ni moo nar a jël place su SDE ci wàllu séddaleem ndox mi laata Suez di gagné marché bi te Mansour Faye nekkoon ministre bi ñu dénk ndox mi waa Suez dañoo jël ay camion ki jumtukaay may ko maire Ndar ga nga xam ni moom moo fay maire. loolu moo gën a tax ma lim effectivement ki nga xam ne mooy Mansour Faye di goro ci président Macky Sall ndaxte loolu kenn mësu koo gis maanaam mu am entreprise boo xam ne dafa bokk ci xëccoo ñi war a saytu suñu ndox ci biir xëccoo boobu waxaguñu sax kan moo nar a saytu ndox bi effectivement même journal gouvernemental bi def na maanaam nettali na loolu nga xam ne moom nga doon wax ni Babacar mooy effectivement dañoo jox ay camion benn Mansour Faye jox ay camion benn et cetera donc loolu mu tax ba waa société civile ñu mel ni ay forum social sénégalais ak ñoom seen nekkat mbir mi dafa am fu mu laxasoo. léegi yow si sa gis-gis yaa ngi wax ne mbir yi léegi wàllum troisième mandat Macky Sall dafa leer yow wóor na la ne moom fi mu toll nii troisième mandat da koy yóotu léegi lan moo nar a nekk taxawaay sénégalais yi face à loolu nga xam te ne mooy mbëbëtam am ñetteelu mandat. li may njëkk wax mooy laaj bi daf may ma wax Sénégal ak àddina si sëpp ne jamono ji ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax di mettitlu di naxarlu li nga xam ne moo am Guinée gis ngeen Guinée président Alpha Condé dafa bëgg a laalaat constitution bi ngir cëral boppam mu mën a nekkaat candidat alors que waxoon na comme président Macky Sall ne moom itam warul nekk mais candidat fu mu nekk ni ñu ngi lam-laame ñaata nit ñoo fa dee ñaata nit ñoo fa gaañu donc toute notre solidarité au peuple frères et sœurs de Guinée Conakry suñu wax mooy taxawaay bi nga xam ne moom la suñu mbokk waa Guinée am moom la ñu war a am wax ji nag mooy ndax président Macky Sall ak ñu àndal pare nañ pour compter ay néew comme ni ñuy compter néew jamono ji ci Guinée liñ si mën a dolli ay El Hadj Ndiogou mooy lii xew Sénégal di raam di direeku te bii pas du dragon mais troisième mandat la jalgati constitution la mu ngi xew Guinée mu ngi xew tamit Côte d'Ivoire mu ngi xew feneen daanaka dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom. est-ce que kon Macky Sall li mu doon wax ni mandat bi mooy sama mandat bu mujj daa dem ba ci biir xelam wëlbatiku moo ki gaayam ne bàyyi rek ñu làmb jéem a yóotu troisième mandat lan moo war a soppi seen xel ci loolu bu dee lu am la. xam nga président Macky Sall ak ñi ma doon lim sànq Alpha Condé ak Ouattara dañoo nekk maanaam kennu France Afrique ci Afrique kennu France ak système am nu ñuy nootee ci France yaakaarul kenn ku dul président Macky Sall yaakaarul kenn ku dul Ouattara ñoom FMI ak Banque mondiale ñooñu la ñu yaakaar et donc boo xoolee sax d'ailleurs doo dégg ambassades yi yeneen réew yi ñuy wax ci troisième mandat ñuy wax ci arrestation Adama Gaye wala arrestation Guy Marius Sagna dañuy préférer wax ci affaire góor jigéen mu mel ni loolu rek moo leen yitteel mais ay waxu troisième mandat ak yooyu bu yóbboo gars yi nañu reyante mais tant que suñu candidat la tant que koo xam ne la wax dëgg yàlla lu France joxañ moom président bi mu dagg. ndax tey jii Macky Sall bu yóotoon troisième mandat ñu ci mel ni France dañ koy jàppale. bu baax a baax. dama jàpp ne France bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ngemb ki nga xam ne mooy président Macky Sall ñoo ngemb ki nga xam ne moom mooy président Ouattara ak ñoom seen suñu taxawaay nag taxawaayu askan wi moo war a nekk li ñu bañal président Ablaye Wade mënuñu ko nangul président Macky Sall mënuñu ko nangul. loolu dina fi amaata 23 juin. dama jàpp ne loolu mooy li gën ci Afrique loolu mooy li gën en fait ci Sénégal ndaxte buñ ko réglé wul définitivement wax président Macky Sall ne ñun. li ñu tax a génn 23 juin du woon ay kaf
président Macky Sall dina fi jóge keneen nar a ñëw di saax-saaxe di foowee li nga xam ne mooy suñu constitution te loolu waruñu ko mën a nangu Babacar ndaxte kat constitution mooy pour ay citoyens li nga xam ne mooy alxuraan ci ay jullit li nga xam ne mooy bible ci ay chrétien li nga xam ne bu ñu jàxee bu ñu réeree ci foofu la ñuy delloo mooy ndeyu àttam réew mi mooy constitution et donc mënuñu en fonction en fait de situation politique yi gars yi di ko interpréter nu mu leen neexee. yow solution pour yow mooy reyante askan wi génn ci mbedd mi comme ni mu amee woon 2011 amoon na ci Ablaye Wade mais gis nañ ne après fa mu mujjee mooy Ablaye Wade nekkoon na candidat ndax constitution bi après constitution daf ne mën naa nekk candidat donte après dañ ko gagné est-ce que même situation bi aussi du am nit ñi dee après du mujj fenn. en fait solution bi mooy nit yi reyante loolu mooy taxawaayu ak gis-gisu président Macky Sall parce que man dama jàpp ne jàmm ci la lépp xaj et que jàmm mooy wax dëgg wax li am te loolu la Sori Kaba wax may profité ci occasion bi wax ne man envoyé naa message ki nga xam ne moom mooy Sori Kaba donte bokkuñu gis-gis politique envoyé naa ko message ne ko maak yow de bokkuñu gis-gis ci politique bi nga doon défendre di ko appliquer 2012 yaa ngi ruube de 2012 ak léegi d'accorduma ci musuma ci d'accord te man sax nekk naa ci victime ndaxte tëdd naa ci kaso ay yoon ak yoon rawatina sama yoon bu mujj bi waaye nag li nga xam ne moom lañ la dàq maa ngi lay exprimer toute ma solidarité. loolu ak ruube la xam nga Babacar. loolu mooy lan. loolu mooy gis nga lu dul dëgg doo xaar rek bu mu dalee sa xarit ak sa mbokk nga koy wax mu mel ni ñaari Sénégal moo am mu mel ni c'est une posture politique à géométrie variable maanaam bu dee sa waa mbokk nga ne waaw bu dee duñu say mbokk wala ñoo xam ne dañu la doon dóor démb nga ne déet alors que c'est la même situation dama jàpp ne justement bokk na ci li ñu war a soppi fii ci Sénégal ñu am des hommes politiques constants des hommes politiques conséquents hommes politiques yoo xam ne bu nooree ñu ne déet bu nawetee ñu ne déet mais koo xam ne d'accord en fonction de nit yi ngay taxaw loolu baaxul donc loolu moo tax may exprimer toute ma solidarité à Sori Kaba ak ñeneen ñu mel ni Sori Kaba mais justement moo tax waa APR waa Benno Bokk Yaakaar ndaxte gëm naa ne am na ay aji bëgg réew ci APR ak Benno Bokk Yaakaar war nañ delloo ci seen xel bi muy dal président Ousmane Sonko ndaxte dafa wax dëgg ci li nekk ci biir système bi ñoom ñu ne pat bi muy dal keneen ak keneen ba ci man mi nga xam ne maa doon dénoncer li nga xam ne moo xewoon hôpital régional bu Sédhiou ñuy sàcc alalu hôpital bi ñu ne pat mais fu mu nekk nii mu ngi leen di commencer dal te ñoom commettre ñu benn crime lu dul wax dëgg wax seen akulaay taala seen diggante ak constitution bi li war démocrate yi mooy bu dee dëgg nañu wax dëgg quel que soit ki mu nar a jëriñ bu dee déet nañu wax déet te yàlla tax quel que soit déet boobu ku mu nar a jëriñ moo xam waa opposition wala en fait waa pouvoir et cetera Mark Twain bu dee juumuma moo doon wax naan aji bëgg réew mooy koo xam ne saay su nekk day ànd ak réewam mu ànd ak gouvernement bi saay su ko laajee saay su nekk day ànd ak réewam njëriñu réew mi nag c'est pas que mu am ay pour dellu si ci sa question El Hadj Ndiogou njëriñu réew mi mooy ñu am tekk ak dal ba pare mën a saytu suñu réew ba nga xam ne mun nañ génn ci en fait sous-développement ak ndóol waaye nag jàmm kuy noot ak jàmm ki ñuy noot mënul bokk mu ngi mel ni jàmm xaru tabaski ak jàmm ki war a rendi xaru tabaski mënul nekk benn jàmm ñi ñuy noot mooy wéyal seen bànneex wéyal seen tendga wéyal seen paccoo wéyal seen lépp mais ñun suñu jàmm ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy noot bokk na ci wax dëgg yàlla bu élection jotee affaire yi jaar yoon ku war a nekk candidat ki nga xam ne constitution nee na mënatoo nekk candidat wax dëgg yàlla nga respecté ko. lu weesu FRAPP da nga bokk tam ci aar li ñu bokk kuréel googu jugoon di xeex ngir leeraange ci wàllum pétrole ak gaz ak yooyu ak coow li fi jiboon tey ak coowul troisième mandat li nga xamante ne yéen a ngi koy njort Macky Sall def troisième mandat est-ce que du xeex bi du changer orientation maanaam fi mu toll nii wàllum troisième mandat da ngeen ko nar a dugal ci xeex bi bàyyi pétrole ak gaz ñëw ci troisième mandat léegi. El Hadj Ndiogou bon man nag toogalu ma fi aar li nu bokk aw ma sañ-sañ toogal waxal fi aar li nu bokk xëy na lenn mun naa ko wax aar li nu bokk mu ngi waajal ab lël bu ñuy woowee assemblée générale ci assemblée générale yu boobu xam naa ne yu bëri dinañ ko fa waxtaanee lu weesu loolu mënuma ko wax léegi xam naa ne daal bi coowal pétrole bi juddee président Macky Sall ak ñu àndal
jéem nañ créer wala profiter ci ay occasion pour def li ñu woowee ay contre-feu maanaam coow bu amee naka ngay yeewee beneen coow wala duufalee beneen coow ngir coow loolu nëbb wala làkk coow li nga xam ne yow arrangé woo la donc ba nga xam ne mbiru Coupe d'Afrique bi jéem nañ ko duufal ngir ñu fàtte sama 400 000 sama tëj man jéem nañ ko duufal ngir ñu naan libérer Guy Marius Sagna et non libérer sama 400 000 arrestation Adama Gaye noonu juboo Massalikul Jinaan bi noonu ba ci xëy na tey coowal 3e mandat bi ba ci xëy na 94 milliards yi yooyu yëpp nuñ koy duufalee nuñ koy réyalee pour ñu fàtte coowal 400 milliards yi waaye nañu xam ne askanu Sénégal doful jinne jàpp ko mu ngi déglu mu ngi xool et que bés dina jot li dal Omar El Béchir 28 ans muy jiite mu foog ne askanu Soudan ay xar lañu mu jékki-jékki rek fistine la yokk ci mburu bi ay bu ko xamoon du ko def Ben Ali Tunisie Hosni Moubarak Égypte ba ci Blaise Compaoré 28 ans tamit mais lu ndaw benn déclic benn élément déclencheur élément boobu nag la ñuy xaar Sénégal mun na jóge fu nekk li am solo rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy aji bëgg réew yi bu ñu xàddi bu ñu tàyyi nañu xam ne askan comme ni ma koy faral di waxee suuf la loo si ji mu sax boo si jiwee naafeex boo si jiwee transhumance boo ci jiwee naxante askan wi du la topp parce que day naan ñii seen bopp lañ fi nekkal ñoom ñëpp benn lañu waaye boo si jiwee constance boo si jiwee conséquence boo si jiwee cohérence sur le long terme askan wi bés dina xam ne ñii di nootkat lii mënatul nekk. et que nooteel gi dañ ko fi war a jëlee. ñu ngi wax 94 milliards wax wàllu pétrole Aliou Sall mi nga xam ni moom ngeen ŋànkoon ay fan tudd nañ Mansour Faye mi nga xam ni jël nay camion Suez laata Suez di gagné marché ndox mi ci Ndakaarook dëkku taax yi waaye itam bu ñu dellusiwaatee ci ku mel ni Sori Kaba ki ko remplacé ci sunuy xibaar ku jege lool njabootuk soxna si njiitu réew mi la loolu itam moom. am ngeen ci gis-gisa soxna si njiitu réew mi ak la ko wër ñoom it mel ni dañ leen dénk réew mi yor lu ci mel ni seen xeetu gouvernement ñoom it wala loolu bàyyiwu leen ko xel. li ngay wax nii ak limogeage Sori Kaba ci kàddu yi mu wax ci 3e mandat yi day dolli firndeel ci ne président Macky Sall ak ñi ñu àndal doon wax la patrie avant le parti daanaka ay slogan la ay waxu kasaw-kasaw la ay waxi nen la ndaxte boo waxee la patrie avant le parti moo war nga mën a nangu ku bokk ak yow jiital njëriñu Sénégal ba ne président mënoo am 3e mandat waaye boo ko sanctionné ndax kàddu googu wax jooju nga xam ne mooy dëgg boobu yaa ngi def le parti avant la patrie li ngay mujjee wax nag Babacar li muy wane mooy non seulement Sénégal dañoo am le parti avant la patrie mais dañoo am la fratrie avant la patrie la fratrie mooy njaboot gi mooy ñu ñu bokkal deret maanaam ñun ñaar la ñu boole dañoo boole le parti avant la patrie boole la fratrie maanaam njabootu Sénégal njabootu président Macky Sall goro président Macky Sall la fratrie avant la patrie te loolu nag mënatul nekk loolu bokkoon na ci li tax ñu xeex jamono 2011 ba 2012 damay fàttali Babacar ne man maa nekkoon coordonnateur M23 bu Tambacounda joxuñu suñu bakkan jaayuñu suñu bakkan jamono jooju ba mu am ay nit yi nga xam ne ci ñun dañoo wàññeeku yàlla na suuf woyof seen kaw ngir tey jii nii ñu dellu ci la même chose war na mun jot nag Sénégal ak Afrique def rupture yi nga xam ne moom moo war a am rupture yooyu mooy coowal 3e mandat ñu bàyyi ko coowal xawma ay candidat ñu bàyyi ko coowal ay processus électoral mais kañ la ñuy wax Babacar processus joxe jiw processus joxe machine nji processus mais scolaire mais processus de la santé maanaam wàllu wér-gu-yaram processus yooyu moo jara waxtaanee waaye guddeeg bëccëg processus électoral guddeeg bëccëg mën na nekk candidat mënul nekk candidat mën na am 3e mandat loolu ba kañ coow loolu yëpp pour nëbb coow ndeyu coow li mooy ndax dañuy wëyal APE ou pas accord de partenariat économique ou pas ndax dañuy wëyal franc CFA ou pas ndax dañuy wëyal entreprise étrangères yi ou pas ndaxte Babacar doomi réew mooy tabax réew coow yooyu moo mat a waxtaanee ndax dañuy continuer di jàng ci suñu école ak làkk doxandeem ñu ñàkkal fulla suñu wolof suñu séeréer suñu joolaa suñu mandeng suñu maanaam basari wala koñaa gi. mais àdduna aussi réew tamit mënul tëju rek yam ci sa gox il faut que tamit ngay ubbeeku enracinement ouverture bi tamit foog mu am kon foog ñu jëflante ak waa bitim réew muy France di beneen réew. fan nga gisee enracinement say kaddu
dëgg kaamil nga wax El Hadj Ndiogou mais fan nga gis enracinement suñu constitution française la suñu làkk français la ñuy làkk man sax sama wolof bi leerul ndaxte mënuma wax ñaar ñetti baat ci wolof te boolewuma si kàllaamay Molière wala Corneille loolu mooy dëgg fan nga gis enracinement yow kan moo lay jaay Auchan mais Carrefour doomi réew mooy tabax réew. doomu Sénégal tamit ñu ngi yor boutique di jaay ñoom tam marché tamit doomu Sénégal ñu ngi jaay ci marché yi. waaye nag li am mais Auchan bu gën a yomb tamit arrangé askan wi fa la ñuy dem loolu tamit. waaw mënoo ci dara. waaye politique l'essentiel na yomb askan wi xool li arrangé seen poste. Auchan arrangé na leen yomb na si ñoom. du l'essentiel mu yomb de. yomb na si ñoom njëkk la ñuy poste la ñuy xool. mais lan moo ñu indi ci situation bi kan moo rey Sonadis lan moo tax ñu toog xoolee ba rey Sonadis. ak Plantaña. El Hadj Ndiogou ci fànn boo jël doomi réew mooy tabax réew léegi nag waaw dafa war a am politique boo xam ne bu ñu jiitalee doomi réew pour man war nañ mun boole gën a yomb ak qualité donc doomi réew mooy tabax réew loolu mooy génnee Sénégal ak Afrique ci sous-développement. jërëjëf Guy Marius Sagna bu FRAPP France dégage jërëjëf la Ndiogou Diène jaa ngeen jëf mbokk yi yéen ñu topp ci suba ak léegi ci RFM ak TFM ci RFM matin yéen doog jàmm.